mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara amaat mbégte teewaat fii ci seen chaîne la message TV ci seen émission bi ñu tuddee càmbar tey nag ñu doxantu woon ñëw fii seet si Massamba ñu gën ko xam ci capitaine Massamba nag fekk baax fii ci Kër Mallé ñu waroon a waxtaan ak moom ci li xew tey mooy phénomène bi ñuy tuddee bi am ci diggante néegu sëy yi te mooy dañu gis ni góor ñi dafa am lu ñu génne léegi te mooy jàpp jigéen ñi di leen dóor aussi tamit di leen toroxal te nag ñu doxantu woon seet si ko bëggoon ci seq ak moom mu waxtaan Massamba maa ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne la message TV kon ma bàyyi la nga nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziar mbokki jullit yëpp di ziar waa àdduna bi di ziar sunu waa dëkk muy Kër Mallé Njaay nga xam ne fi lañ juddoo di ziar sama mbokki waa Kaneen ñëpp nga xam ne fi laa juddoo di ñaanal seen bi yàlla na ko yàlla def ay télé ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadine Moustapha Sy ak maam Cheikh capitaine yàlla defal leen jàmm ci barke yonent bi. sëriñ bi tey gis nañu ni dóor jigéen góor ñi dañ ko xewal. waaw léegi jikko yi ñoo yàqu parce que jigéen kenn waru koo dóor ndax dama defee ni néegu sëy bu demee ba dóore di ci am rek kon laneen mu nga ca wala dama jàpp ni kon bëggeel bi ngay woote sa diggante ak sa soxna kon amul loolu laa gis waaye ku bëgg soxna doom waroo ko dóor parce que ba ngay koy bëgg di ko doxaan da nga nekkoon ak moom ci jàmm di kaf ak moom di ree kon dama defee loolu soo ko continuer ci biir kër gi kon histoire yooyu mën naa bañ a am te di éviter yenn yi ndax soxna boo nekkee moom da nga koy respecté ndax am na yenn heure yoo xam ne waroo koo nekk ak sa soxna di ko wuyu ay téléphone wala nga koy jéem a naqaral te dafa bari léegi góor ñoom dañuy naqaral seeni soxna jigéen ñet war na noo changé yor beneen comportement di tarbiyu seen borom kër yi mooy tax léeg-léeg da nga gis jigéen ju am doomam di daj lu ne ci di sonn pour bëgg a am maanaam fekk toroxal yi nit toroxal seen borom kër yi moo koy waral te loolu lépp day wagaraat ci néegu sëy waaw. est-ce que gisoo ni tamit léeg-léeg dóore bi nga xam ni góor ñi ñoo ngi koy dóor léeg-léeg jigéen ñi est-ce que gisoon ni jigéen ñi léeg-léeg am nañ ci part de responsabilité ndax toll nañ ci jamono boo nga xam ni jamono bi metti na jigéen ñi aussi seeni bëgg-bëgg bari na jigéen ñaa ngi ci natt yi jigéen ñaa ngi ci tontine yi jigéen ñaa ngi ci avec yi jigéen ñaa ngi ci yére bu génn bëgg nañ ca am te ñoom liggéeyu ñu dara en général ñu ci gën bari te lépp aussi seen borom kër lañu bëgg moom mu taxawu leen ci loolu est-ce que tamit laaj bu bari boobu nga xamante ni waxtu wu nekk ñoo ngi ci sonal seen borom kër yi est-ce que mënul dem tamit ba tàngal seen xolu borom kër yi tax aussi ñoom ñu ba bu ñuy def seen réaction duñ ko tey. waaw dëgg la oustaz loolu xam nga bëgg-bëgg yi bari na te jigéen dafa war a jàppale borom këram parce que jigéen warta mën a yàq ndax te jigéen ñi léegi dañoo mën a yàq ndax da nga gis ku yor armoire lu mat 100 yére nekk ci te du ko sol te chaque jour lu génn nga bëgg a laajte ak borom kër yi te góor ñett wax dëgg yàlla danoo daw ba sonn parce que góor bu jug 6 heures du matin di liggéey ba 17 heures ci ngoon mu ñëwee ndoxum naan sax mënoo ko koo may su guddee nga nekk ci noppam wur bu yàggeet da ngeen am problème parce que góor jàmm la bëgg waaw góor jàmm la bëgg boo gisee jigéen ñu bari léeg-léeg ñu naan sa jëkkër daf la ragal du la taqal wu ji déedéet dafa am jàmm ak moom rek mais su fekkee yow normal gi war a normal mu ngi ci yow sa jëkkër du xool leen te du ngeen am benn problème te jigéen soxna su baax du soxna yaay la parce que sa yaay fi mu la féete mooy sa soxna tey ji daf la fa war a féete di la dalal soo nekkee ci problème et puis mu lay comprendre ci say situation te loolu ñu bari duñ ci bàyyi xel waaw dëgg la nag mbokki góor ñi xaw na noo naqari deret mais jigéen ñi ñoo war a jàppale góor ñi ñoom ñoo war a jàppale seen borom kër yi parce que góor ñi li ne daw dafa metti ndax bëgg a joxe dépasse fay courant fayum xale yi ku feebar nga fajit wax dëgg yàlla nga bëgg koo teg yenn coono yet wax dëgg yàlla dañu bët du yenu mais xam na lu bopp attan waaw te loolu il faut ñu ci bàyyi xel maanaam tarbiya bi jigéen ñi daa def bu njëkk dafa amatul waaw ndax damay dégg ñu ni
sunu maam Soxna Jaara Buso mus naa jël aw semmiñ di xar gaalam pour bëgg koo tàngal kafe bégal sëriñam. léegi ban jigéen mooy def sacrifice jël sa yére bu bees jaay ko jëndale ko sa jëkkër lu mu sol, wala nga jëndale ko dolli ko saaku ceeb bi. xam nga loolu amul, te loolu ay qualité yu baax la, moo tax it gis nga ay doom yu baax la nam. waaw te loolu dafa yombatul. est-ce que gis nga ni lu jamono bi metti ak jigéen ñi tamit erreur bu ñu mën a def, est-ce que yaakaaru ni am na beneen yoon boo nga xam ne mën nañ ko jubbante budul di ko dóor? waaw dóor jigéen moom oustaz man dama jàpp ni wërta am ci sëy, parce que nit soo nekkee moom ba nar a nekk ci di ko dóor wala te ki nga xam ni yow soo ko dóoree yaa koy fajaat, kon dama jàpp ni jarul dóor. dama defee ni sa soxna bu la defee lu la metti war ngaa bàyyi ba nekk moom ci néeg bi nga waxtaan ak moom. su fekkee nag faj mënoo gisoo solution nga dox ci ay mbokkam wax ak ñoom. su fekkee ay mbokkam it wax nañ mënuñu dara, moom it bu fekkee dafa bëggatu la nekk ak yow it nga libéré ko dem seeti leneen, parce que sëy ak ànd ak tàqali ko, parce que yàlla sax bëgg ko, waaye nag mënu cee ñàkk. parce que léeg-léegi nga gis jigéen ñoo xam dañuy dem ba ci biir ñu commencé changer doxalin di jéem a jaay seen jëkkër lu amul, te yooyu amul njariñ. parce que sa borom kër boo xoolee bi muy nekk ak yow mënagoo dara amagoo dara, mu lay jàppale di la solal di la wiññi ba tey ba nga dem ba nekk soxnaam, dafa naa war ngaa mën a am ngor gu doy ni pour mën nga jàppale ci yenn situation yi, parce que man loolu laa gëm. waaw seetlu nañ ci suñu penc ni bari na ay problème yuy am ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, mooy jigéen ñu bari tey boo xoolee dafa mel ni bëggatunoo wujje. jigéen ñi gëm gi ñu gëm ni ñoom bëggatuñoo wujje, seen borom kër waruñu ko bokkoo ak kenn. gis naa ne en général loolu bari na ay problème yu muy andi. ban message tamit aussi ngay jox jigéen ñi ci côté boobu noonu, ndax loolu dinay tax bu sa borom kër génnee sa xel du dal ci moom, wala nga jàpp ne xëy na moo ngi dox pour jéem a wutal la keneen, wala moo ngi dox pour lu fi indi keneen, ba tax na yooyu tamit dinay tax kàddu gu neex ga mu doon am ci yow dootu ko amati ci yow, ba loolu mën naa jur jote am ci. loolu tamit lan nga ñu mën a jox ci côté boobu? waaw xam nga jigéen dafa fiir, moom fiiraange nekk na ci moom, waaye lu mu fiir sa borom kër dama jàpp ni koo xam ne lu yàgg-yàgg lu mu guddi sa wet lay fanaan seet, war nga mën a am nooy doxalee moom, parce que l'islam moo ko sant ko neexee takk ba ñeent ci li nu sariya may. kon xam nga kooku dépassé wu ko, mais nag jigéen ñi fi ne dañoo gëm ni ñoom lépp mystique moo leen mën a jàllale pour di not seen borom kër yi. te xanaa xamoo jigéen bu not sa borom kër ba téye ko, yow it bis dina ñëw moom it bis bu amee yow doom joojoon doo jariñoo moom, parce que moom it noonu la ko soxnaan di def. te jigéen ñu bari ñu ngi def loolu ak fiir ak sa borom kër di génn nga jàpp ni dafa nekk faneen ak yooyu amul njariñ, parce que confiance moom confiance la rek. ndax mais yow miy génn di doxi, est-ce que sa jëkkër moom mu ngi lay topp ba xam yow fooy dem? ndax yow yaa ngi génn di dem ni ko damay dem bërëb sàngam, est-ce que moom jéem naa xool ku la surveiller wala nangam? confiance boobu sa borom kër am moom nga war a am ci moom, parce que bu sa borom kër doxee ñëw da nga ko war a dalal, laaj ko fu mu demoon mun la place sàngam la demoon, doy loolu. mais bu dee na nga bëgg a jël sa fiiraange di ko xas wala di ko saaga wala naa ko da ngay taxawaalu yooyu, da ngeen am problème, parce que moom moomoo ko, am na droit takk ñeenti soxna. kon it moom it ni mu amee droit di doxi, war nga xam ne buy doxee, ndax góor it war na limité doxem. góor ñu bari lii tax ñu am ak seeni soxna problème it dañuy bàyyi ba yenn heure yi ñuy doog a tëdd, te loolu bokkul ci respect. mais jigéen dafa war di dalal góor. sa borom kër bu ñëwee yow war ngaa xam fi nga koy jaar bay waxtaan ak moom, dina dem ba day nekk sang ci yow ba di da am kersa pour di def yenn yi. jigéen ñu bari li tax seeni jëkkër di doxaani ñoom ñoo koy def, parce que sa jëkkër mënul nekk ci kër gi yow doo ko fóotal, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, yow lijjanti ko sa bopp. xam nga dafa am jigéen ñoom seen bopp rek a leen yor, ñoom affaire de luxe solu jaayu fii buñ génnee diw rafet nga, mais est-ce que sa borom kër xolam seet na ci moom? te yooyu il faut ñu koy bàyyi xel. te oustaz loolu dafa bari ci dëkk bi, ndax damay dégg ñu ne jigéen su ko borom këram gërëmee rek mu dem àjjana, mën leen na fekk mu def lu neex yàlla. waaw parce que jigéen nit ñi mën na ni wax ak mbaaxam te fekk borom këram mu ngi dund lu metti. waaw loolu am na solo. yéen ñi ngi topp ci émission bi
ci seen émission càmbar ñu leen di fàttali ni ba tey ñoo ngi ci li xew tey te mooy dóor jigéen ñu ànd ci ak borom xam-xam bi ñuy tuddee Massamba Massamba tudd nga léegi tey jigéen ñi gis nañ ne en général li indi seen problème yi ak seen borom kër yi ñaare ragal wujju ci la bokk waaye gisoo tamit ni ñaare même ci biir problème yi dañu gis ni góor ñu baree tamit dañuy takk seen soxna ci farata yàlla ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare bàyyi ko fi aussi tamit di taxawàllu waaw loolu ndax takk loolu dagan na mais bàyyi fi sa soxna aussi tamit di taxawàllu ci mbedd mi loolu tamit est-ce que yaakaaru ni tamit ci problème yi la bokk. waaw loolu bari na loolu ci dëkk bi oustaz loolu moom defe naa buñ doon wax feebar bu xew dan naa moo xew léegi ci néegi sëy yi parce que góor ñu bari ñu ngi ci grand place yi nga defee ni danoo bëgg a doxi waxtaan ak seeni morom déedéet ñu amul jàmm ci seen biiri néegi sëy loolu moo koy indi te soo seetloo léegi nii jamono ji góor ñu bareet dañ dul wax dëgg da nga gis koo xam ne dina fen ba takk ñaareel wala mu fen ba takk aaw mais en tout moment bu ñu demee ba ci jeexantalu diggante bi rek da nga gis mu commencé def effet parce que ndaw si liñ doon yër fekku ko fi moo tax nit booy ànd ak moom àndal ak moom ci dëgg sooy tàqalikoo moom ci dëgg parce que man loolu la gëm parce que boo waxee ni nit ñi nga mel li mu wane ci sa saayir bu ñëwee gis ko ci sa baati nit da ngeen am problème te loolu moom la nit ñi di def léegi ñu ëpp dañuy wan jigéen nii laa mel xale bu jigéen bi dem ba ci biir it du ko fa gis mu commencé di jooytu di naxal ay jigéen a ngi ci dëkk bi ñoo xamante ni tout le temps ñu ngi laaxan seen xariti jëkkër yi sama jëkkër ni mel neexuma day doxi ba yenn heure yi day taxawaalu day doxaan te loolu amul njariñ parce que li nga nar a doxaane ci àll bi di taxawaalu bokkook sa soxna moo gën soo demee nag ba war a def farata defal farata parce que buñ doon wax dañ naa néewu charia yi mooy góor ñi nga xam ni tey l'islam daf leen a raylu parce que ñoom yi ñuy def mooy dëppawul ak diine maanaam yor soxna ba pare di taxawaalu wala di njaalo yooyu l'islam daf koy tere te dama defee ni nag ku benn doyul war nga mën a ut ñaar bu dee ñaar doyulaat nga ut ñett boo demee ñeent xanaa di nga doyal mais nag dafa am góor ñoo xam oustaz dañoo tàmm lool naturellement même bu ñu yoroon ay jabar yu bari mënuñoo régler parce que deli la te loolu mooy waral lu bari parce que jigéen ñi léegi dem nan ba problème yi bari na ci dëkk bi ndax dëgg leen nga gis jigéen boo xam ne wax dëgg yàlla day jàppale jëkkëram trop mais da ngay def en souvent bu jëkkëram takkee ñaareel rek day bàyyi loolu lépp parce que danaa mën na ko te loolu mooy loolu tey wujje bokk wërsëg la rek mais góor ñi ñoo war a comprendre jigéen ñi te jigéen ñi dafa war a yam fi ñu ko yamloo parce que lépp loo xool ci néegu jàmbur rek boo ko gisul sa néeg soo ko amul boo ñëwee di nga sonal sa borom kër te man it loolu daal laa gis man ci gis nañ ne tamit jigéen ñi bari na ci li ñuy jàmbat mooy dañoo gis ni jamono bi toll na foo nga xamante ni waxuma la ñoom seen jëkkër yi di leen defal waaye seen jëkkër yi defalatul leen dara maanaam ñoom sax léegi ñoom ñooy sonn ba lu dee ci kër gi ñoo ko rey léeg-léeg nga dem gis jigéen ñoo nga xam ni daanaka dépense ñoo koy joxe ñooy toppatoo xale yi seen jàng ñoo koy fay aussi tamit bu ñu solo ñoo leen di solal te seeni jëkkër mën nañ ko waxuma la seen jëkkër di leen jox waaye ñoom li ñuy amakus néew sax dem na ba nga xam ni seen jëkkër dañuy xaar ci ñoom pour boole loolu ak li nga xam ne moom la ñu yor loolu lan nga ñu ciy wax. waaw oustaz xam nga jigéen dañ ne jigéen tuddul jigéen ay doone lu ne loolu la olof yi wax mais góor defe naa ci dignité góor ak grandeur bi góor am defe naa wërta mën a teg ci bëtam li soxnaam di am man moom li ma jàpp ndax sa soxna bu demee moom ba mooy def ci kër gi kon mën nañ ni moom mooy borom kër gi parce que góor it bu fekkee dara dalu la te yaa ngi am xaalis pour man war nga nangu sa soxna di defal la dara ci kër gi bu mënta ñàkk mais góor loolu ku bëgg lu yomb doo nga koy def ak di daw responsabilité waaw ndax daw responsabilité moom bokkul ci cëru góor ndax jigéen soo fexee góorgóorlu ba takk ko war nga góorgóorlu ba teral ko man loolu laa gis mais nag am na jigéen ñoo xamante ni oustaz it sérieuxul am na góor ñoo xamante ni sérieuxul parce que jigéen di nga ko jàppale nekk ak moom
di yéeg di daanu moom it mu dem ba commencé am as tuut di la jéem a wan boppam même góor di nga gis góor ñoo xam ne bi ñuy génn ku jigéen ki amuñu dara ñu demit ñoom it ba am dara sax boo mën sax dañ lay fase dem uti kaneen bari na ci néegi sëy yi loo xamante ne dama koy gis bu yàggul loolu gisoon naa ko te dafa bari te loolu defe naa jaaduwul sëy te yàlla tax la nu wax parce que dañ ni góor olof yi dañ ne buñ la mayee soxna dañ la naa li manqué woon ci yow lan la delloo parce que dañ ne ci faaru càmmeñ ñi lañ leen binde kon li manqué woon ci yow nag suñ la ko delloo kon tey war nga yaa xayti war nga jàppale ko dimbali ko te yàlla tax te loolu lépp bañ am benn problème loolu daal oustaz man laa gis foofu. xam naa yéen ñi ñu doon seetaan mu mel ni ñoo ngi ci suñu jeexantalu émission ak borom xam-xam bi ñuy tuddee Massamba sama dernière question est-ce que gis nga ni yow dóor jigéen ndama ngi ci ak jigéen lu mu mën a def est-ce que gis nga ni dóor ko solution la wala dóor ko ndama ngi ci yaakaaroon ni est-ce que jigéen àgg ak moom ci di ko dóor jéggal ko du ko gën. waaw oustaz man dama jàpp ni jigéen dóor ko amul benn ndam bu ci nekk amul ndam bu ci nekk jigéen di ko dóor ban ndam lam amu ko koo xam ni dafa néew doole kay jërul dóor jigéen soo naree dem ba di ko dóor jéggal ko moo ko gën parce que tey sax boo demee ci yoon dangaa dóor jigéen da la naa yaa ñàkk fayda ki ngay dóor dañ lay jàpp tëj la kon na góor ñi bàyyi di dóor seen soxna yi ndax dóore sax dafay wàññi mbëggeel waaw dafay wàññi mbëggeel te mbëggeel bu xesee wàññeeku ci relation rek daa nga naa tàqalikoo moo ci commencé am kon na góor ñi bàyyi di dóor jigéen moom man musuma cee d'accord. mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon topp ci seen émission bu tey bi ñu dalaloon professeur Massamba ci càmbar bi nga xam ne moo doxoon ci li xew tey te mooy dóor jigéen incha allah ci waxtaan bi di ñëw dinañ ko dalalaat duggaat ak moom ci yàqu-yàqu jikko yi nga xam ni seetlu nañ ko tey ci suñu jamono ñu di leen jox dig daje rek beneen yoon fii ci seen chaîne la Message TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi leen ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot.